jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañ ko du rek rapport bu Cour des comptes nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy criminels yi maanaam daal ñoom ñooy bandi yi nee nañu daal nañ leen daal di rek mbugal bu métti métti di déclaration boo xamante rek commissaire Sadio daal dina koy def na ne képp koo xamante rek criminel nga dañ la war a punir daal di lay sanctionné daal la daan ñu métti mu nekk ab message boo xamante rek jot na ko publier ci page Facebook am moom Boubacar Sadio nekkoon commissaire de vision bu retraite daal dina yëkkati kàddoom nag daal di wax ci révélation yi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci rapport Cour des comptes moom nag daal dinay dëggal ne rek kii di Macky Sall nag ak ay jegeñaaleem réew bi lépp lu ci jëg njàkk ñoom ñooy njàkk ndaxte nag li nga xamante ne moom mooy suñu koppar jëm ci wàllum politique nag jamono ji nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la lépp luy yàqu-yàqu ak guute gi nga xamante ne moom la réew bu Sénégal nekkee nag loxoom jógul ci nee nag jamono ji daal nañu daal di déglu ñëpp te képp koo xamante ne rek laale nga ci yëfi nag nañ la daal di rek sanctionné mu nekk mbir moo xamante ne rek jarul benn yoon lekk ñu koy nagamal maanaam daal ñuy tànnafal yëf yi nañu daal di def li nga xamante ne rek moom la ñu war a def bu ko defee nag ñu daal di teg ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo laale ci yëfi nag yóbbu leen fa mbaxana doonee benn ne na nag kat yi nga xamante ne moom la ilimaanu jëwrin bu njëkk bi daal di woon fësal moom Ousmane Sonko dañoo daal di gis ne rek li nga xamante ne moom la wax daal ak li mu bàyyi moo ëpp foofu junne yoon maanaam daal li mu bàyyi moo ëpp lu mu des ndax rapport bi nga xamante ne rek Cour des comptes daal na koy fësal dafa daal di wax ne rek kii di Ousmane Sonko nag lépp lu mu wax rek dëgg la mu nekk révélation yoo xamante ne rek yu doy waar la nee na nag ci diiru fukki at ak ñaar yi nga xamante ne rek Macky Sall moo nekkoon ci biir bopp nguur gi ak ay jege ñaaleem yoo xamante ne rek ay acolyte lañ nekk tamit ay bande waaye nag lu ñeel suñu koppariñ ne nag ñoom ñooñu daal nañu koy reesal nag te amuñ ci benn yoon jom yére muñ ci askan wi rawatina nag nañu doxalee nekk na ay nit yoo xamante ne rek ay criminel dëgg lañ benn yërmande nag tey ji waruñu ko am ci ñoom ne na nag lan lay structure yu bari di jëriñ bu fekkee ne rek protégé wuñu ko ne na nag yàlla bëgg na réew bii di Sénégal ndaxte bu fekkoon na ñoom ñu ñi nag joxoon nañ leen seconde chance ñu jiite leen ku doon rek réew bi di Sénégal fan la jëm di kat yi nga xamante ne rek commissaire daal dina koy yëkkati du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bës cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw